ba léegi ñu jox sens mooy azkar yi ñuy waxi wala boog bu ñuy tudd yàlla wala boog bu ñuy jaamu yàlla tamit mooy ñu jox ko sens boo naan subhanallah sell ñeel na yàlla na nga ko wax waaye ànd ak tamit mooy lettre yëpp nga jox ko gëddam boo naan astaghfirullah nga jox ko gëddam ak lettre yëpp waaye da ngay gis koo xam ne naan subhanallah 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 du subhanallah subhanallah loolu yonent bi jàngale ko sallam loolu du diine sax subhanallah déedéet du subhanallah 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 nga wax ci ay junni déedéet subha ha sub gis nga sub ha subhanallah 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 la même chose da ngay gis koo xam ne naan astafurlah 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 déedéet astafurlah du fen du loolu astag gis nga na nga sentir astag astaghfirullah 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 nga teey waaye astafurlah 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 déedéet astaghfirullah astaghfirullah gis nga da ngay gis ko danaan allah akbar allah akbar du allah akbar allahu allahu hu bi na génn allahu akbar allahu akbar allahu akbar nga gis naan laay laay la laay laay la laay laay la laay laay la la déedéet loolu amul sens sax loolu da nga koy wax ba jóge fa doo am benn tiyaaba amaana naam laay laay la déedéet laa ilaha gis nga laa ilaha illa nekkul ilallah de mais c'est illallah illa na dëgër laam bi mais avant ha bi na génn laa ilaha illallah laa ilaha illallah da ngay gis même bu ñuy nodd wala ñuy li xam nga laa ilaha illallah laa ilaha illallah déedéet nekkul laa ilaha illallah laay du laay laa ilaha illallah gis nga waaw donc yooyu nañ ci bàyyi xel incha allah taala ndax ñu bari dañuy def erreur ci yu mel noonu gis nga ay astafurlah allah akbar laa ilaha illallah déedéet du loolu donc nañ ko wax nu mu waree incha allah taala naam nañ ko wax nu mu waree subhanallah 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 ndax mu am sens yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu déggaloo ñu diine boole ñun ñëpp ci waa aljanna allahumma amin ya rabb